barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Maam Sidi Ibra Faal aboori jaalullaahi aji àgg ji bismillaahi rahmaani rahiim barke Borom Tuubaa ma way bayit ci xarfu ismullaahi adda huruufi ismu saatillaahi ma way bayit ci xarfu ismullaahi adda huruufi ismu saatillaahi bakk ci Sidi Ibra Faal mu baax ma ndax la mu sekk ak yàlla mbóot ma laal ma aboori jaalullaahi sirrullaahi Maam Sidi Faal Ibrahima qalbullaahi ña laq ak wilaaya réere wuñ ko ña dàq ak wilaaya fuuñu nañ ko ña gën a màgg gën a mat yéem nañ ko ña gën a të seytaane wuy si nañ ko ña wuy si woon woote ba roy si nañ ko ñay bëtt day lay asamaaw xam nañ ko kuy woote woo xam yàlla dal koy réere moo gën a réere yàlla réer gu biire amul ku xam yàlla te réere mbooram Maam Ibra Faal góor mas la laabe laabam yaa waq gis ya kuy yaa leen foq ba ñu ne foox nga dellu waa sabruq yaa pint pante yoonu ilaahal alamin yaay xayra porop aljana Maam Sidi Lamin yaa pint pante yoonu ilaahal alamin yaay xayra porop aljana Maam Sidi Lamin yow ku la teg di jëfee yàlla wóoy ko siiwal ko ba mu daj malakoot ak mulku faal ku la sopp yàlla sopp ko béel ko weexal mbiram ca malakoot ak mulku mbootum jalaal jaa gindi mboolem xel ya leerug jamaal jaa des ca mboolem xol ya yaa gindi mboolem gaynde yi ci lislaam kéwél du seeru fa nga làq say jaam Sidi Ibrahim Faal jiituy jiitale ku wan ginnaaw mbiram du gis lam làngale yëkku mat day tiit di gës di nàññi di rog di fuuftu di gësam di gàññi Cheikh Ibra Faal yow rek a am jëlal di yaay nattu waayub góor ña sopp xam di waaju la soppul bañ na bépp yonneen yaay denc waayub sirru bépp yonneen mboolem yonneen bu woote yaa ko bijji ña wuy Sidi yaa tax ñu gis ne xaj ji yaay nattu waay di xàgg waay bi faalu xol yi la gantu seeni jëf di njaalo borom tariqa yépp yaa leen yéege sa mboota tax rijaale am nuñ tooge kuy tudd waayam di la tudd réer na yaay dox ca biir way doxee jëm aljanna yaa gën a sell ñëpp yaa xaliilu rawante woo sutante woo ku njoolu Cheikh Ibra Faal addina yaa ciy lenn amoom nu roo waale ci xaw mu yenn la nga safoo fa nga safoo ña nga safoo ku leen safoo woon ku la mooy ñu soofoo yow li nga àttan dis na doq yëpp ëpp nga góor ni bari goog aw fepp foo sëpp say ngaax góor ña daal di waxasu say ndaw a gën wàlli yi ñu laxasu say góor a ëpp yi xaw su ëpp yi xutbu kuy weddi say may daal di mel ni këlbu yaa gën i may yaa ëppi may yaa wóorle yaa gën ci diine yàlla yaa fi rawle sama umus la tim ku mel ni sawru waat naa ne suuf uful kaman maam xayru aadama mus la jur ku mel ni làmp jiitu na aadama ak awaa moo jàpp yaa gën a soppi xol dangaa gën kuy tudd waayam di la tudd moo bon yaa gën a gaaw ci soppi xol dangaa gën kuy tudd waayam di la tudd moo bon mooy kenn kook ndëggoom yi duñ ko ndëggaat Maam Ibra Faal meloom wa duñ ko tëggaat wenn melo di benn rek ci kenn Borom Tuubaa amul sa kem ci fenn ku weddi mbootum yàlla génn lislaam kuy sikk sàkk coobareem dem sawara am kuy weddi mbootum yàlla génn lislaam kuy sikk sàkk coobareem dem sawara am Maam Ibra Faal mbóot la mu yàllay nëbbu mooy dëggi diine ji ñu jàpp kuy woote woo xam yàlla weddi xàlla yàlla ak yeneen xam nga ne jéppi nañ la loo julli baa nga woor ak neen la boo ak jeeba makka jëf jun benn la yaa sirru xaqan yaa nooru saatul léegi Sidi rijaal aboo rijaalul léegi yow li nga àttan man nga woon dis gann téeñam ba làccal ku sag wilaaya bënn bàjj bi téeñu yen ba mel ni jaman ba wuñ ñi mbooti Bamba moo tax ku weddi lamp mel ni noon ba Iblis man jam moo nëqal xolam ba yow rek a wër doo xawi yenn sutura ku ngay ci yow du dégg riirum sawara Cheikh Ibra Faalu ëpp nay limaale mayam jagoo góor ma su koo wëyaale ahlul kusoofati wa ahlullaahi wa ahlu tawbatu rijaalullaahi amul ci ñoom ku mel ni bàjj faalu seenuñ pënam ñu njool ñoom nuñ ko njoolu Maam Ibra Faal bàjj bi moo di raay bi kenn du ko weesu moo di àgguwaay bi mboolem te way njëkk ya ak ña mujj amul ci ñoom ku ko si mat am kujju maam lamp góor ñi bàjj faalu sàkkal ko am kem daa araam ni njaaloo mooy nattuwaayu gëm yàlla mooy nattuwaayu gaañi nam mu yàlla mooy yemuwaay bi kenn du weesu xàlla kuy sikk sàkk sawru faal saay la kuy weddi mootum yàlla kay yéefar la nawlem amul Cheikh Ibra kenn du xann ca pënni jéegoom waa ji ko soobu fënn nawlem amul Cheikh Ibra kenn du xann ca pënni jéegoom waa ji ko soobu fënn kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine amul ci bii daani ak soo daani ak sañ-sañam mësee mu koo sañaale ca aadama ak muhammadul kamaali lim sëf ci mbóot ba noppi dal ne yomb ku ko sëfoon ci góor ña doxam damm kenn mës la gis ku gàddu lii mu gàddu ci mboole seen walli wii ne joddu
te xalku wuñ te sànku wuñ te réeruñ Maam Ibra Fall moom ña ko topp sooyuñ Maam Ibra Fall waaj ñu góor ñëpp yëm dayom ba jamal gu mat daw mën ne laal jegéen ba amul ku lam moom martabaam ci yàlla téeñam ba dis na góor ña góoru góor la cey jooja waay aw jooja waay maam sawru la mul ci yàlla amun na xayrul xayru mais sëpp saw Maam Ibra Fall yéeme kenn mës la gis wii melokaan moo tiimee mooy gëm gi tax ñu gëm di dox ci dëgg waaju ko noonu di nga rus ba sëgg daam yàlla ne ku noonu làmp bon na ku weddi ngëm nu muy demee aljanna mooy nattuwaayu ngëm yi ngëm moo tëm la ku gëm na xam ne xorom mos naaram la moo wane ngëm moo jara gëm maam làmp mooy xàgguwaay bi gën a jub moo jàmp li muy defal góor ba mu mat ba motti te jaarewul ci xàll wii nu xotti ku mën na def ku xam ne way yoon waa ngoog Maam Ibra Fall góor jotewul fa muy toog diine amul ku mel ni sawru faalu moo gëni góor bir na ko am mu soolu kenn mos la dégg fenn aw doxiinam mooy royuwaay bi gën a jub jëfiinam Cheikh Ibra Fall sidi rijaalun léegi aboo rijaalun laayi sirrun léegi Cheikh Ibra Fall yow rek a jëm ba làgge mbooleem kamaal yi magee yaa leen jàggi góor mën la jëm ba dab ko loolu faat na téeñam ba diis na góoru ahlul sunna Cheikh Ibra Fall nooru rijaalun léegi tawhan wa këran daiman billaahi Cheikh Ibra Fall kanziyatun ilaahi noorin ula sirrun kamaanun léegi Cheikh Ibra Fall rahmatu rabbul alamin seydina ibrahima seydil awwalin Cheikh Ibra Fall dalilu saatun léegi babu suyuqi sawru babul léegi Cheikh Ibra Fall jalaalu kawnun léegi Maam Ibra Fall jamaalu sirrun léegi Cheikh Ibra Fall kamaalu nuurun léegi Maam Sidi Fall Ibrahima xaqul léegi Cheikh Ibra Fall yaa di xaliilun léegi Fall ku la gànt mooy aduwal léegi Maam Ibra Fall xol bu ko gàntu deena ruuxam gën a nëb du dem aljanna ku noonu waaye yàlla loj na ruuxam naan na posan daanu ci kàmmi lëndëm mooy ruux yi mooy bakkan di jàmmi nit ñi ku benn mbiram malaaka yaa ngi koy ŋàññi mooy taaru diine ku mën la gis taaram bi sab gisa ñaaw ci sawru Fall yaaram bi moo tax borom Tuubaa mi ëmm diine jiital mbiram Maam Ibra Fall du cuune ku yàlla dul xamal du xam la fàddu du xam la gën Cheikh Ibra nee na joddu jëmmam a gën waxam a gën jëfam a gën yoonam a gën ci yoon yi topp koo gën mbiram a gën yoon yi mi xaj ji sës na rikki ci yàlla mooy yoonu ahlul janna way mucc yëpp a xam ne mbóotu mbóot la way jiitu yëpp a xam ne ñiital ñiit la ña jiitu moo agsi ci ñoom bañ jiitu yawmal xiyaam kum rambuwul nga juutu ña xàgg moo agsi ci ñoom bañ xàgg si te lii ma wax bir na ku tàbbi arsi way màgg yay doxantu foofa xam nañ Cheikh Ibra Fall ku manqué rek ka koy bañ ku yëg-yëgam sar da nga yëg Cheikh Ibra ku ko yëgul loo mën a yëg lu sarra ku gis-gisam way da nga gis lu làqu ci Cheikh Ibra Fall ku ko gis du yàqu moo gën a xam yàlla ku yàlla bind moo tax mu xam daam yàlla mii nu gann Maam Ibra Fall wu jëm amul ci ëwal amul ci aaxir sàkk na góor ñu kummal sàkk na góor ñooñ fa ñu xàgg yàlla neewaa na góor àgg fa ciy maam xàlla yaa ngi ne jàkk yàlla ba jëfaalu yaa ngi ne màkk njool ma yaa ko njoolu yaa ngi ne xajj Bàmba mën ngaa xoole yaa xool ba gis daam yàlla am nga doole bu Bàmba doon gaynde nga doon bëñam ya yor ñeenti yay rey sàq mee dëgëj ya bu Bàmba doon gaynde nga doon bëñam ya yor ñeenti yay rey sàq mee dëgëj ya ku gëm borom Tuubaa da koy gëmaale mbaalu ko mooy sa gëm nga duñ ko faale mooy rabbi nëpp Seexunal Xadiimi maami Serigne Cheikh jëmm faale yéeme mooy rabbi nëpp Seexunal Xadiimi maami Serigne Cheikh jëmm faale yéeme mooy leer gu gàddu leer ba leeral fépp sab'ina lardi wa sama daj kàpp fa yàlla féete ku la fa dàq jam la fa peggi daam ku la fa séenu seen la lépp lu ab jaam di jagoo ba jariñu Maam Ibra faale loola jaam ñi xamuñu Maam Ibra ne nit dana lekk aw jën bu mu xamul mool ba ko napp mooy kan aw cax la cax wa gaane ñoo koy tekki mbaate nga dégg ndee yi gaay ba sekki gaañaa di góor yi yàlla yey wëndeelu ba sidratul muntaha jëmmeelu te lii ma wax bér na ko àgg foofa mbaate gisum xolam ne màgg foofa Cheikh Ibra Fall ko àgg yëg nga mootam mboolem ña nam mu yàlla ñën ca suufam malaaka yeeg jinne yi dañ koo sopp ak junduleeyil xaalibiina yëpp ngënee li yàlla yëpp moo ko gàddu maam lamp ween Maam Ibra Fall a faddu moo gën a xam moo gën a am moo gën a sës mooy taxa am mooy taxa am mooy taxa raw moo gën a xam moo gën a am moo gën a man mooy taxa am mooy taxa am mooy taxa raw yàlla na nu daam ginni ci sawru faala jalaalu kaw ni léegi kun la xaala yàlla na nu Bàmba yee ci bàjja faala kamaalu kaw nu léegi kun la xaala te Bàmba làqu nu ci xàlla faala jalaalu kaw nu léegi kun la xaala yàlla na nu Bàmba sàmmloo maam lamp mu dinu sàmm di ñu jox ñuy nàmp mooy sàmm boog juróom durul le duñ ko firéw li Cheikh Ibra Fall gën le yàlla na nu xajj faala génd ginni jëmmi jëmmam jëmmi borom baraag bi bu jeeyi muj tabaana bi taaha
bi sirri la ilaha illa allah yaa gàddu mboolem sekkareb nabi ca mursaloon ak nabiyul ummi yaa sekkareel xutbu yi ak xawsu yi xeeb nga mbirum mahdi yi ak wali yi yaa sekkareel mboolem ku yàlla ràng maqaama ya gis di ko seen muy lang yaa di kën si yetul iléegi kulni asa wa jalla rabbana wa jalni ca yàlla la ilaha yaa hakimu yallaahu yaa waasimu yaa azimu yallaahu yaa rahmaanu yaa wadoodu yallaahu yaa rahimu yaa majiidu yallaahu yaa karimu yaa latifu yaa barru yaa majiidu yaa raoofu barke borom Tuubaa aji màgg ji barke borom Tuubaa aji màgg ji barke borom Tuubaa aji màgg ji barke maam Sidi Ibra Faal Abou Rijaalullaahi aji àgg ji